jërë ngeen jëf mbokki internet yi ñuy suivre ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfalaat bu baax amaan nañu mbégte ak contentement bu baax saa su ne ànd ak yéen suñuy programme comme niñ ko defee saa su ne rek tey ñu ñëw certifié ki nga xam ni mooy Cheikh Yaram borom junne yi junne yaa may ak junne gan. jinne yaa may. borom ñaari bàmmeel yi. borom ñaari bàmmeel yi comme ni mu koy waxee saa su ne Cheikh Yaram borom junne yi. waaw ñu ngi lay nuyu bu baax di la jaajëfal di la bàyyi nga nuyu suñuy téléspectateur Cheikh Yaram ñu ngi lay nuyu. asalaamaaleykum waa Sénégal asalaamaaleykum waa bitim réew maa ngi leen di kenn ku nekk sa tur ak sant di nuyu caméraman bi jóge ba Dakar di ma seet si jox ma cër nag daal may respecté xam lu ma doon moo tax mu daal may seet si maa ngi nuyu nag Pambay jaba ji gaañu dafa gaañu tey yaa na ko yàlla xare àjjana di nuyu waa Sénégal asalaam. ayca muy lu am solo ñuy nuyu Maam Jaara bu baax a baax ci liggéey bu am solo bi nga xam ni mi ngi koy liggéey Cheikh Yaram tey ñu seet si la war a seq ak yow waxtaan kan mooy Cheikh Yaram. Cheikh Yaram benn nit la bu dëkk Thiès waaw ak sunu village Sam Ndiaye. Sam Ndiaye. sama maam moo nekkoon ma xaddamu sëñ Babacar sëñ maam woon Ndiaye Sam. xam-xam bi ma yoon doon xam-xamu doon la. musuma toog fenn jàng xam-xam barki Seydina Muhammad nit musuma jàngal xam-xam bi ma yor barki laa ilaaha illallaah damaa tudd ba guddi ñu won ma ko man avant maa am xam damaa dofoon. damaa dof ba katakay ni di yor ay sagar di wësi mbedd yi. ba li ma feeñu daa koy feeñu moo tax xam-xamu jinne laa yor. ñoo tax ñu naan la Cheikh Yaram borom jinne yi. man kii naa bu amul fit buy ñëw si man ndax man xam-xamu jinne laa yor waaw. kon xam-xam bi dañ la ko sol doon loo jàng. xam-xam jinne yi ñoo ma ko jox te barke Seydina Muhammad lu mu la wax du deñ nit damay woo téléphone automatiquement ma seetal ko sama client yi xam nañ si dara. woo téléphone nii. ñi nekk Dakar ñi nekk bitim réew ak ñi nekk Touba barke Seydina Muhammad man maa ngi Thiès mais chaque jour dama yóbbu ay sangat Dakar barke Seydina Muhammad ak Touba ak Tivaouane ak fépp ak Mbour barke Seydina Muhammad chaque jour dinaa joxe garab. man bu ma joxul garab sax man dama nekk jour boobu damay feebar ndax rek li ma yor jinne yi ñoo ma ko jox. ñoo la koy jox. waaw kon sa xam-xam daal lépp junne ñoo la koy jox. waaw lépp jinne yi ñoo ko ay tegtal la. nit bu ñëwee aajo lu mën a doon ñu wax ma nangam ñoo koy faj. nangam yooyu bu ma ko defee automatiquement aajoom day faj. kon yow nit bu ñëwee seet si la ci sensé junne yi ñoo lay wax kii lii mooy feebaram lii moo koy faj. lii moo koy faj lii mooy aajo bu fekkoon sax ñaari jëkkër yoo xamante ni ñaari jabar yu xuloo automatiquement dina ma wax nob ba nga si def man nob bi ma yor nobu kànnaar ak nob boo xamante ni si nen nga koy def nga def ko si bopp bu armeer nob boobu ba fekk néew bu jugul yéen ñaar doo mos a tàqali ko. boo bañee daal yéen ñaar ngeen tàqali ko si àdduna nob boobu bu ko def. bu ko def. waaw ndax nob bi si boppu armeer la nga koy def fekk néew bu jugul nob boobu du kii. mais sëñ bi ci li muy ñaan day bind ci alxuraan wala sëñ bi ci sunguf lay ñaane lan la sëñ Yaram di. man bu fekkee ne sama côté yaay xam-xamu ñuul la bu fekkee ne sama côté maam sëñ maam mooy Ndiaye Sam mu xadam sëñ Ba xam-xamu alxuraan la lasra dama koy def démb rek damaa bëgg a tëdd mais mënumaa tëdd ñu ne ma jugal nga am looy bind ay secret yoo xam ne da nga koy bind. si mënu jug même si ku war a tukki barke Seydou xam mën naa la wax heure nangam man samay sarax heure la. say sarax. waaw samay sarax heure la ak yére boo xamante ni ki nga ko war a sarax yére boo xam ne ba nga war a sol automatiquement dama la koy wax nga xam ko am na sama client yoo xam ne nee na man du ma nit man leen man nit laa man yàlla ma sàkk. ñun la doon nit daal ndax façon yi ngay ñaanee ndax façon yi ngay génnee ay sarax loolu tax ñun la doon nit. loolu moo tax ñu ne ma doon nit. borom mi junne nag mën na doon nit sëñ bi. te man li ma si yor lu ma yor damaa laa biir. comme ça man damay seede nit ba wax ko li nga yor bu fekkee ne li nga yor sax motul mais nga am ay jafe-jafe moom boo dikkee man mën naa ko faj si li nga yor. ci li nga koy lim bi mu yor. man ma jàpp yow daal li ngay faj da ngay faj te yàlla tax waaye fajoo ngir xaalis. nit boo mutit man fajuma ngir xaalis. dama koy wax. mais am na ay liggéey yoo xam ne bu ko bëggee liggéey da nga may fay mais am na liggéey yoo xam bu ko liggéeyee. jërul ma ne laaj dara. dañ ciy jaamu yàlla. ma ciy jaamu yàlla man noonu laay defee. sëñ bi yow ci lan ngay seete ci ndox ngay seete wala ci seetu ngay seete wala seetu ramlu ngay seet. voilà balaa nga xam ni man xam-xamu jinne la yaar man damay seete pitaaw damay seete suuf damay seete ndox damay seete kurus damay jàkkaar yow di la wax. bu la nit woon téléphone léegi nii nga seetal woon téléphone léegi ma seetal ko te du ma wax dara automatiquement jinne yi dañuy économie bàkki Seydina Mohamed
jinne yi ñooy communiquer ak yow. barki laa ilaaha illallaah dama koy seetal automatiquement du ma waxantu bii laa ilaaha la si. sa digganteeg mbëri làmb yi parce que damaa gis mbëri làmb yi ku jóg ni sëñ Yaaram borom jinne yi. waaw man ba may xale man samay bagage ñoo bëgg bëri daa am jigéen yoo am na jigéen yoo dañuy may alal am na jigéen yoo dañuy may faj am na jigéen yoo xam ne am na jinne yoo dañuy faj di bëri. am na jinne yoo xam ne dañuy faj di bëri. waaw moo tax mbër yi ma yor yëpp mos ñu am defet même ba si Pambay mii am na sëriñ yoo xam ne moo taxoon ni day am defet benn sëriñ Casamance moo ko waxoon ma ne ko Pambay indi ginnaaw gi weex indi woon na ko gisoo ko. mooy bi ngeen indi woon esat ginnaaw di daw di wër ak moom ak benn wëyëng. boobu yaa ko indi woon. boobu maa ko indi woon ma jox ko benn lamp tàkk woon lamp tàkk gëlëmal la barki Seydina Ahmed nee naa ko man boo daanu woon ma génn isaat te man sëriñ mun musuma ñaanal mbër mu am defet loolu suñu borom laa koy waaw ndax de man loolu suñu borom moom ko defal. waaw suñu borom moom ko defal man damay li si gën a garaaw ma damay liggéey nit toog ba si yàgg woo ko téléphone ni ko génn sarax nangam boo génnee sarax nangam nga may ñëw te automatiquement am na lay demee mais loolu communication la rek. sa digganteeg junne yi. naa la man waaw mais tamit man xaw naa am coono diggante maag bagage ndax la man lépp lu ma wax dama koy def. loolu mooy problème bi. des fois dañ lay génne loo ay sarax. des fois damay génne sarax yoo xamante ni maa de taari te des fois damay wax ay tegtal damay toog ba si yàgg ñu ne ma dama bërëb sànga nga sulu gàllaaj nangam. man dama ci kër jàmbur. wala place wala si kër jàmbur wala si mbedd. bërki démb rek laa mujjee sulu gàllaaj. ci kër jàmbur. si benn mbedd. ci benn nag ki nga ko defoon ab tàqale ab dëdd la boo xam ne ñoom ñaar dañuy xuloo te biir bi day néew. mais wax nga ko borom bi nga ko dindee. après automatiquement waxuma ko. ndax xamoo ko mu borom. ndax de man li si gën a garaaw man bu nit liggéey nit dama koy seetal ba xool li mu ko liggéey pël la wala joolaa wala saraxole wala bambara. xeet bu mu doon. xeet bu ko mën a liggéey automatiquement dama koy wax ñaata la ko fay si xaalis. mais sëñ bi li ngay wax ni sëriñ ñi ko ñemee bëriwul de. ñaata la ko fay si xaalis billaahi la si ma loolu su borom moo ma ko baaxee. waaw man xale laa ndaw laa. su ku ñëw na ma fay sa aajo. mais làmb dañoo gis boo ñëwee làmb ngay taxaw ci digg géew bi am na image yoo xam ne mi ngi fi nga naan ni ngay jate noonu loolu la mën nga ñu cee ñëwalaat parce que gis nañ combat bu yàggul nay leer ak booy xulle gis nañ nga naan waa Thiès. waa Thiès fari bukki fari gaynde dal seen kaw. waaw loolu boo xoolee bayre la. tey jii boo génne sa kër nii fari bukki fari gaynde day dal seen kaw loolu da ngay yeewu waa Thiès ñëpp lépp loo wax waaw rek lay wax. moo tax boo ñëwee stade nga naan waa Thiès fari bukki fari gaynde dal seen kaw loolu bayre la. bayre boo xam ne da ngay yeewu waa Thiès ñëpp. kon kay yow lii tax boo ñëwee stade nit ñi naan seen yaaram seen yaaram. am naa ay jet yoo xamante ni ay nangami jet du ma yore jet moo lëmbee sa sama xel mi man xooy xam-xam rek mën naa say jet tey jii mën naa yóbbu sungu bokk nit ko ma tooñ ma jet. man loolu dama koy def am na mbër yoo xamante ni dama lay jet ba mu gëlëm man maa ngi ay nomba gëlëma yoo xam ne man maa ngi koy liggéey. ay nomba gëlëmal. mais loolu xanaa mbër yu bari yëguñu ko mbër yu mag yi. xam nga kaña du gis bëccëg. kaña. waaw kaña bi gas bi ñuy roose. du gis bëccëg deru kaña laay jël fees ko boo ko feesee ba pare jël der bi ma am lëndëm mooy yi max yi def. waaw ci laa koy boole ak lënd xam nga lënd bu digg sa bëri doo gis da ngay lënd après si laa ko liggéey ma am lu ma ko boole. mais sëñ bi yow secret yi ngay wax nii dafa yéeme de. dafa yéeme. waaw même ba si ay nombal gëlëm ay nombal bëy wu ñuul ak ay nombal bëy wu weex. lii xanaa moo tax yow mbër moo yóbbu stade du daanu. waaw loolu moom su man xam nga làmb mbër bu ma woowee téléphone ni ma dama am làmb man dama koy jox saraxu tegtal ak sarax yoo xam man damaa xam sarax automatiquement sarax bu nu war a saraxee man dama koy wax dama koy xam daa am sarax yoo dama ko yóbbu biir isaat. daa am sarax yoo xam ni. dama koy biir isaat am na sarax yoo xam ne da nga koy fanaanoo am na sarax yoo doo ko fanaanoo. waaw mais ñu jëm ci combat bu bari coow. diggante Modou Lo ak Siteu. Modou Lo Siteu isaat yi ni ma lay waxee yow nii Siteu samp na samp bu bees. samp digg ndox. ci biir ndox mi la samp bi. te Siteu barki Seydina Muhammad am na sangar goo xam mu ngi koy sangoo ci leget. barki laa ilaaha illallaah te am na nomba gëlëmal goo xamante ni bu ko takkee Modou Lo day wàññi ci Modou Lo lu bari. mais tamit am na Modou Lo am na li muy jëfandikoo boo xamante ni si wàllu lasra ak si wàllu ndoxum sam-sam wa garaaw lu Siteu indi da koy dindi. te instant nii làmb ji 50-50 la. période bii nii làmb ji. waaw làmb ji 50-50. Modou Lo ak Siteu. waaw mooy làmb ji war a am dimanche nii. te barki laa ilaaha illallaah Siteu ngemb li mu indi day bëri couleur. ngemb li mu indi esaat. day bëri couleur. sëñ bi dimanche sureetul de.
barki Seydina Mohamed ngemb lu mu indi day bëri couleur te Siteu balaa heure bi suba dina arrière ba taxaw. arrière génn saako yi. day arrière ba génn bay waaj a génn mu demaat te Modou Lo moo war a attaqué. Modou Lo moo war a attaqué. Modou Lo moo koy attaqué xeex këng làmb ji jaxasoo mais làmb ji nag attention mën naa am carte appui làmb ji mën naa gis naa si làmb ji ardo dem ardo ñëw. waaw gis naa tamit loo xamante ni làmb ji lu mel ne luy jaxasoo te gis naa tamit benn policier bu nu wàccee si làmb ji. policier bu ñu dàq. buñ dàq. waaw. policier buñ dàq buñ reyee ci ndax làmb ji. ndax làmb ji benn policier ba kii si dina am xam ne benn policier bu reyee. ndax làmb ji. ndax làmb ji. day faral Modou Lo wala day faral Siteu. day faral Modou Lo. Modou Lo lay faral. waaw benn policier boo xamante ni gis naa ko ñu dàq ko. gis naa ko si làmb. dañuy jekk Modou Lo mu dugg ci biir géew bi wala loolu mooy xew. ba mu war a faral Modou Lo day tooñ nit. day tooñ nit. waaw day tooñ nit policier boobu day tooñ nit te policier boobu mu ngi soo yëre bu noir. policier yi moom yére bu noir la ñuy sol. yére bu noir lay sol. te policier bi ñool la te séeréer la. xam nga dina laa yor séeréer la. te di nga ko indiwaat nag moom dawante ko wax si écran yi nit ñi di ko xool. di ko xool mais combat bi ba léegi waxugoo koy daan. combat bi xam naa kii daan mais Modou Lo moo jekk moo ëpp publicité pour daan. nga ne xam nga koy daan. waaw moom wax ñu ko. combat bi Modou Lo mooy daan. Modou Lo mooy daan. waaw. Siteu. waaw dimanche. waaw. foo ko teg sëñ bi. Modou Lo mooy daan daa am fu mu ko teg. waaw leeralal ma ko ñoom xam nga dañuy laaj rek. ci wàllu xam-xam laa ko teg. ci wàllu xam-xam Modou Lo dafay daan. maanaam Modou Lo nan lay daanee. bu ko daanul. nan la koy daanee machine. nan la koy daanee. tànk la koy daanee bu koy daan day coppe tànk bi daan ko dëj ko. day daw coppati tànk bi dëj ko. waaw Modou Lo dafay daan. premier round wala deuxième round. deuxième round. deuxième round la ko Modou Lo di daan. kon lamb ji dina dem ba deuxième round. waaw. sëñ bi loolu garaaw na de. Modou Lo day daan. Modou Lo moo am ndam li jamono ji. waaw mooy am ndam sax. mooy am ndam. waaw loolu nga gis. Modou Lo mooy daan. loolu nga gis. waaw loolu am. yeggaleel. aja sëñ bi kon comme que temps bi li ñu kii dafa bëriwul te am na ci yeneen yi ñu war a dem ñu bàyyi la nga tàggatoo say client waaye tàggatoo mbokki internet yi nga xam ne ñu ngi lay siifur. waaw maa ngi tàggatoo xam ne Sénégal jamono ji daa bëri coow ngir yàlla képp koo xamante ni day wuyu ji police na wut benn basante nga def ko sa poos boo demee kenn du la àtte. kenn du la àtte basante. loolu da nga ko may ñiy seetaan. dama ko maye. benn basante boo mënta wut basante nga wut këriñ nga duggoo sa poos wala benn doomu la ngoom. képp koo xamante ni da ngaa bañ cat jàpp la wutal benn doomu lu ngoom nga def ko sa poos. ku bañ cat topp la. boo xëyee bu ngoon jotee da ngay gis lëngoom mi ñuul ndax la xëy ñuul cala. dégg nga loolu man maa ko maye. yaa ko maye. dégg nga. waaw. may ñu ñaar yeneen ñaar sëñ bi. may ñu yeneen ñaar. ma may la yeneen ñaar. yeneen ñaar si lan nga bëgg ma may la ko yow. ci côté boo xam ne mën nga koo maye rek ñiy seetaan te feebar bëgg a faju te amuñu xaalis buñ fajoo. bu fekkee ne feebar seytaane da daa dal. comme ça sa yaram di diis. da nga wut fuuf. sungu fuuf ngay wut. comme raana nga boole ko laurier. ak laaj. nga sangoo ko. boo sangoo nag da nga sangoo jour dimanche. boobaa ngelaw seytaane. guddi nga koy sangoo wala bëccëg. bëccëg bu fekkee ne da ngay wuti wërsëg. boo dee sang gàllaaj maara jox la ngay sang gàllaaj googu na nga sangoo jour lundi wala mercredi yonante bi ka gën la judd du lundi. ka la nga so du mercredi. man gàllaaj mercredi laa koy sangoo wala lundi. guddi wala bëccëg. bëccëg. wala ma sangoo ko diggante timis ak gée. gàllaaj boo bëggee mu jàpp sangoo ko diggante timis ak gée. loolu ma jinne yi wax. barke Seydina Mohamed. saraxu dugub ak saraxu mboq boo ko génnee sarax ko loo wuti da nga koy am. saraxu dugub. ak saraxu mboq. waaw. bu ci nekk kilo. dugub bi da nga koy jox jigéen mboq bi nga jox ko góor. mais tamit boo ko dee def da nga koy jox diggante 8h 9h nga saraxe ko nga ñaan sa soxla barki Seydina Muhammad loo wuti da nga ko jot. bu fekkee ne sa nopp day riir da nga juróom-ñaari xoy poten nga jàmm ko ba mu jàmm nga boole ko xorom nga sangoo ko. bu fekkee ne sa bët yi day métti di jooy am yu xonq da ngay ñëw ma faj la te bëti métti barki Seydina Muhammad si ñetti fan laa koy faj barki laa ilaaha illa bët yoo xamante ni daa gumba nii métti nii di jàmm xam nga bët yoo xam day métti di jàmm
ci ñetti fan laa koy faj. ci ñetti fan nga koy faj. ci ñetti fan laa koy faj. aja am na solo sëñ bi ñu bàyyi nga tàggoo nga joxe sa numéro téléphone. sama numéro téléphone 78 894 44 08 ku wootee di ma jot. waaw yenn saa yi maa ngi Dakar yenn saa yi maa ngi Thiès. mais boo demee Dakar fooy ñàgg laay nekk. boo ñëwee ñàgg boo ñëwee ba ñàgg nga daa may woo ba ma woowee incha allah di nga ma jot. boo dikkee ñu xool la bu ñu xoolee li ñu gis yow après ñu wax la ko boo bëggee ñu fàccee aajo ñu fàccee aajo. jërëjëf. waaw ñu ngi lay jaajëfal bu baax. incha allah.